mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoom ngeen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen balaax di balaax ñëpp di ñaan buur bi tabaaraka wa taala boole ñu jëkkal ñuy siyaare suñu kilifa yi fi nekk di si jiital Serigne Amar Diagne di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di siyaare suñu waajur suñu sëriñ suñu magum taalibe muy bàyyi Serigne Mor Ndiaye koy baar di ko ñaanal bu baax am taxawaayam gën a yàgg ci kër Serigne bi di siyaare mbokk taalibe bi yëpp di siyaare suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim ñu koy siyaare di ko ñaanal ab taxawaayam ci liggéey Seexul Xaadim yàlla ko yàlla kàttanal dooleel ko ba at mu jot mu gën a taw feexe liggéey bi nga xam si ñu ngi koy liggéey Seexul Xaadim mu am ci ndam ànd ko mbokk taalibe bi yëpp ak mbokk jullit yi bu loolu jàllee ñii nii mboolem ku toog si jataay bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di yëkkati nag kàddu muy kàddu goo xam si mi ngi jëm si liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall muy ngont bi nga xam si at mu jot dañ koy baaxoo di ko def yàlla def ñu daje woon fi daaw ñu soññe woon fi ngontum Cheikh Ibra dajale woon ay addiya joxoon ko Serigne Amar Diagne mu joxoon ko Serigne Mountakha Bassirou ren ñu fas yéene nekkaat wàccuwaay boobu fas yéene taxawaat ci liggéey boobu defe naa ni am nañu fi teewoon daaw te teewuñu fi ren kon suñu borom bi dimbal nañu ban fekkewaat ko yàlla ko fekkewaat déwén di ñaan képp ku xam si rek defal nga si saw ñax wala nga amoon yéene def ko ci te defal ko ci yàlla ñu suñu borom nangul lépp waaw tey jii rek tàmbali nañ ngont bi ginnaaw bi xëy ne Seexul Xaadim fas yéene gont maam Cheikh ngont bi nag am jaayante lay doon mu jëm ci liggéeyam Cheikh Ibrahima Fall defe naa ni ña si defoon daaw am na lu leen jural ba liggéey boobu ñu jébbalal ko Serigne Mountakha tey ñu fas yéene taxawaay boobu ñu dajale fi addiya mu tolloon si juróom-ñetti fukki junni waa Gàmbi ñoom it daaw bi fi dajee ñoom gis nañ ngont mi ni mu taw fexe ñu gis seen bopp ñu ne bu soob yàlla ñoom bu àggee ñoom it daneen jaayante di jëm ci ngontum Cheikh Ibra jël leen seen addiya mu jëm ci liggéey Seexul Xaadim jébal ko Serigne Amar Diagne ñu ne nag ngontum Cheikh Ibra danañ si dugal seen ñax ñu yëkkati fukki junni ñu boole ko ci liggéey boobu mu jëm ci ngontum Cheikh Ibra kon ñoom ubbi leen bunt bi daaw biñ fi dajee fii lim bi ñu joxoon sëriñ bi mu matoon mu am ñëwaat ci diggante bi fekk lim boobu lañ soxla woon ba jébal ko sëriñ bi am lu fi daje woon mu tolloon ci juróom-benn junni yu manqué ñaar téeméer daje woon na fi daaw mu doon ab tàmbali jëmoon ci ngont bi ma dencoon ko ba tey jii laa ko fas yéene indi moom moo jiitu si jaayante boobu muy 29000 francs moom moo ci topp am na ku jaayante 5000 francs am na ku jaayante ñaar téeméer mu nekk 36000 36000 francs moo fi nekk fekk si 400000 yi te bëgg nañ ko mot mu nekk 700000 fii nag lañ ko bëgg a jaayante la bu ñu sañoon daal ngont mii bëgg na mu nekk 700000 francs dañ ko bëgg a jaayante rek fas yéene ko tàmbali na murid yi jóg na Baay Faal yi jóg lu ci waay jaayante rek sa bopp la dañoo bëgg mu nekk 700. bisimilah alhamdulilah mbokku mbokku taalibe yi dama leen di nuyu te leen ziar ci jotaay bu tedd bi nga xam ne
jotaay bu mag la xam nga suñu juumul ren ji la ñetti jotaay muy jotaay positif jotaay soññi la waaye di jotaay soññal kenn ku ne xam na ne li ñuy jógee mooy màggal di bis la bis boo xam ne dina si nii murid yi dañ ko gëmal seen bopp nangu ne ci def dana gën waaye biñ ko nangoo yi dañ ko mën a seere ndax dañ def seen bët ba tax na kenn gisul ci gannaaw mu mel ne kon suñ ci jógee dañ ñoo war a wax jaajëf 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 waaye loolu lañ leen wax jaajëf bi ñu jëfee bi ñu waxee jaajëf bi ba noppi nag nit kenn ku ne xam na ne li mu baaxoo mooy moom kat ah man de jàmbaar laa xoolal li ma dugg sama borom xoolal li mu rafet xoolal li mu rëy bu doon ñetti fan ak ñeent sax nga mel ne ku koy fuuyoo ñu ne la déedéet kaay la ñu wëlbati ko waat fàtt la nga defoon lu yàgg te dellu ci alliwa yi ki nga xam ne moo jàngale lan mooy ëkkaale moom mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax moom lu mu jëf bu toll nii fekk na leneen koy leen li jëm doon loolu mënul bu rek nan ngaa nangu ci suñu jëm bopp ne bàyyi xaal te kon jëm jooju suñu ñëwee ba ci jotaay bi waras da koo firndeel firndeel bi nag mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañu taxawee Serigne Mor wax ne jotaay bi li mu ci dugg mooy fàttaliwaat ak njëbbal ci kilifaam yi di suñu kilifa di Serigne Amar Diagne di ko dolliwaat positif ak pas-pasam di ko woon ne mooy lépp te loolu su ko jotaay bi waxutoon sax lu xam waaye yoon yi moo baaxoo li ñuy wax yeesal pas-pas kon nee na jotaay bi loolu la fi jub nga xam ne mbooloo mi ñëw seere ko ne moom kat ñu ngi gën a jaayantewaat ak sëriñ bi yeesalaat pas-pasam di ko feddali ci jaayante bi sëriñ Ibrahima Fall jaayante woon ak sëriñ bi wàcc ak teyoo muy jaayante boo xam ne dina sëriñ ba ko dee def aju ca dara ndax la nga ko waxoon rek ne ko su ko fi ñëwoon ñu ne ma ki nga doon seet si faatu na ba lii mooy ab bàmmeelam sa pas-pas may na ma jëf ba am ci ngërëm wax nañ ne sëriñ bi da koo tontu da ne koo wër loolu nga wax ne man de bi may liggéey ki ma doon liggéey dama ne suuf sii may dox segam ka la daan dox moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam asamaan si di nga buñ moo ko daan bind pas-pas moom yi ci daan jot ba di ko liggéeyal ba am ci dafa taal kon kooku gis nga sëriñ bi foofu pas-pasam la adduna bu fi yaakaar lu toll ne maanaam kawat ci ay xéewal yu mel noonu wax leen bi ñu demee ba jamono soppi ñu gis ci kër Cheikh Ibrahima ay xéewal ñu rekk ne ko yow de daa mel ne ba nga doon jaayante sëriñ xanaa boo waree lii nii nga am loolu sax duñ ko ñëwoon mooy leen sama dara gisu fi sama lépp ajal la daal di ñëw ba may jaayante moom bi ma jógee maanaam suuf si taxoon sama ngóob li fi loolu képp moo nekk mooy xéwal yi ngeen gis waaye sama dara bayoo kon kooku moo mën a jaayante kon am mooy adduna wóoru fee yaakaar dara te mu gën a des kon nag loolu mooy li mu ngi jotaay képp koo xamante ne si nii am nga pas-pas boo xamante ne si nii moom nga mën a yeesalaale ko pas-pas boobu yi bisimilah soññee moom li ko war yëpp mooy ñu toog teewlu ànd ak sëriñ moom ci jotaay bi seene ko waaye nag duggaale moom suñuy pas-pas ci pas-pasam boobu yi ndax loolu ak soññee lañ loolu kon loolu wàcc foofu suñu kàddu ñu ñaan suñu borom nangoon na ko nam ko nangule woon ku tedd ko ni Cheikh Ibrahima loolu ñu jégalu bu baax a baax ci kàddu yi
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. turam ak santam. nee na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal. nee na te xam ni gis na taxawaay yëpp gis nañ jëf yëpp ba lépp ñu amee ko ni ñu ko bëggee woon. kenn koo xam si dañuy woon bii mënoo koo bëgg a def. kenn ku ci nekk da ngaa foog sa jiwu bopp. la nga am ak la nga mën lépp nga def ko. la nga muy nga yéene ko. loolee nag yàlla bu jaawale jëf kenn ak moromam. nee na mi ngi leen seedeel. bu dee kenn du ci def dara di ko rëcc. ndax ci bis bi rek. ci leen déggee ni. mbaa ñu gisee. bu Serigne Touba di sàkkoo ndimbal. ci taalibe yi. du ko sant la boromam. waaye bu dul loolu. amul benn taalibe boo xam ni. am nga loo xam ne yaa ko defal Serigne Touba. am nga loo xam ni yaa ko defal Serigne Touba. te loolee boo ko deful woon. Serigne Touba du am la mu amee. te fu waay mën a nekk loo mën a am. ak loo mën a mel. la nga xam loolee nga am Serigne Touba moo la ko jox. bu dee aw melo woo xam ni Serigne Touba moo la melal loolee. gannaaw amuñu dara lu dul Serigne bi. loolu amul lu dul bisam bii. donc bis bu nga xam ni. ci la ko suñu borom di tege ay nattoom. muy natt yu gën a rëy. mu def ko mu dugg cantam. ñu bëree bëri lañ. buñ duggee beneen lañ def. ba am ca ndam. bisu ndam ba moom la ñuy def ak cant. waaye Serigne Touba day. bis ba ko suñu borom di tegee natt yi. dem na ko. sama lépp attan na ko. yow suñu borom ñu ngi ko teg ñu ngi ko teg. ñu ngi koy teg natt bi. du ñu rëb. du fayu. te dem gi. liggéeyaale jaam ñëpp. ndax Serigne Moussa Ka day wax ni. bu ñu woon a dem Serigne Touba bii. kon ñëpp danañ dem sa nasaraan yi. kon alhamdulilah ba mu demee te demal ñu. ba mu dikkee njëriñ la ñëpp teg seen bët. kon lii mu ngi doon sant loo. na mu ko waxoon ci wàllu pernde. ak jàng alquran ak xasida. loolu ñaari fan yëpp ci la nekk. lañ ci war a def lépp lañ ci mën def nañ ko. lañ ci mënut a yéene nañ ko. yàlla na yàlla nangu ñu lépp. te fulal ñu ko. dencal ñu ko fu yàq yeggul. te dafa ñu taal dugg Serigne Touba gërëm. nee na mu xam ni. lii ak cant la. ndax. dañu war a def lépp dañu koo def. ngeen sant Serigne Touba. lii nga xam si moo ci dolli ko. aw jot la mu doon benn jiw. mu bokk ci li mu doon def. te des woowee. dañ koy sant Cheikh Ibra. moom mi nga xam ni. bu ñu waroon mooma. kon Bamba dañu ñu réer wala ñu ñàkk. wala ñu ñàkk ko. moom mi ñu ko wan.
ñu mën a liggéeyal Serigne Touba. ba lañ ci doon sàkku lépp ñu di ko def. kon lu fa def. ak cant lañu koy def. su dee ko sant seen i la. sant boole. Serigne Moussa Ka dafa wax ni. addiya jooy na lu mu ko laajee. maanaam ñu koy wax borom jumaa ji. gannaaw ba ñu ko jox borom jumaa ji. laaj ko de léegi comme kenn ku ne mën na ko. wala nga def ko lenn lu bokk ak loolee. kon lépp lu ma bëgg. nañ ko def woon daaw jéeg. dégg nga war ko daaw. ren jii ñu def ko defaatee. muy loo xam ni. ñu ngi teg ci loxol. Serigne Mountakha Mbacké. ñii fi nekkal Serigne Touba. ñu fab addi Serigne ba joojee. ñu weesoo fan yii. Serigne Mor Diagne Xaadimu Xaadim wut li mu àndal. ñu xamal ko ne ko sunu cant gi nii. mu doon sant Serigne la. gannaaw suñu sant Serigne Touba suñu borom bi. kon da ngeen xam ni. sant nañ leen gërëm nañ leen. ndax gis na ni. gis bii de. su weesoo tey jii. ba ñaan leen de. kenn ku ci nekk. fekkaat nga sa liggéey. am yéene. fekk ko déwén. ba def ci loo xam ni. mooy ëpp la nga defoon daaw. waaye nag. jaam ak pexeem. yàlla ak fexeelam. ndax léegi ni si daaw de. àndul loo jëwriñ. muy Serigne ma Paate Ñaŋ. ñu bokkoon ci ñi jiite njàngum alxuraan. bokkoon ci ñi doon jaxe cant gi. te tey jii suñu borom fekk nga woo ko. kon le Serigne Fallou Mbacké waxoon ne. àddina ñetti fan rek la. démb ak tey. ak suba. nee na démb weesu la. loo ci defu woon. ñàkk nga ko. kon nag. loolu misaal moomee. Serigne ma Paate mi nga xam ne fekk woon na yëpp démb ya. jëfante dooleem. ak jàng xasidaam. ak alxuraanam. te tey fekk ko. kon démb. suñ Fallu nee na. dem na. bu ko kenn limaale. ëllëg. kenn xamul ku koy fekk. mbaa ku koy wuute. kon jëm si dale. tey jii nga xam ni. moo teew. li ñu am. li ñu xam. li ñu mën. te bokk ci aw jiw. nanu ko def. jaayante ko. defal ko Serigne Touba. teg ko ci loxol ki nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba. xamal ko ni ko dem. barkeb Serigne Touba ndey. topp nañu. ba la ñu doon def. def nañu ko ba mu wax. dafa def nag. moomuñu ko. Serigne Touba bi doon sant. moo ko moom. te yaa fi nekkal Serigne Touba. kon nag ñu ñaanal. luñ ci def ren. bu déwénee. ñu mën lu ko ëpp. te Serigne Touba bi tax ñu ko def. ak jëmmu Serigne Mbaye Diagne ñi nga xam ne mooy suñu tur ci Serigne Touba. nangul ñu ko. te ñu yàgg koo fekkee. barkeb Serigne Touba Mbacke. nee na xoolal seet na buy. ñu ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di ñaanal ñëpp. mooy tool daal. da nga tàllal sa loxo. te rafet njort. te fas yéene. ci ñaan gi nga xam si muy koy ñaan. lépp loo ci gën a bëgg. nga fas ko ci biir ñaan. ndax yàlla am na ko. Serigne Touba mën na ko. te bisam bii. bu doon ay nax si ñun. doy na sëkk ci ñun. rawatina nag. ñu xam ne. lii. mën naa wax ci ngëneelu Serigne Touba. lii ak takk leer dong la. kon yàlla mu suñu borom di fay. di barkeb Serigne Touba. barkeb Alaaji Mbay Jaay. jërë ngeen jëfati. kenn gi nag. nee na ñu koy teg ci loxo Serigne Mor Diagne Xaadimu Xaadim. mooy suñu jëwriñ.
diggante ak yéen. dox suñu diggante ak ñoom. te lépp lu ngeen jëf. te lépp lu ñuy jëf. di ko jëfe ci ndigal. di ko jëfe ci ndigal. dara ëpp ko ci. te dara ëpp ko ci. kon nag ngeen xam ne. kon ngeen xam ni. amul lu may leen seede fii ci àdduna. amul lu leen seede fii ci àdduna. lu may taxawaay bi ñu taxaw. lu muy taxawaay bi nga xam ne moom tax. yàlla Serigne Touba dong tax. ñuy ñaan yàlla. ñuy ñaan yàlla. boo lëggee. te kanamu Serigne Touba ak Serigne Mbaye Ndiaye. ñu topp di leen seede. seen jëf ñu rafet yi. seen ànd bu rafet bii. te yàlla rek tax. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. fu waay nekk da nga